muy coow li nga xamante ni bi nee na pour ci jëm ci wàllu presse ba coow yi nga xamante ni bi ku ca nekk ngay wax ci jamono ji toll ni yow sax dafa mel ni ndaw soosu waxaale na ba wokkaale la ca ki nga xam ni mooy Aïssatou Diop Fall démb dafa ñëw daal solub kabam di bonde di bandilu xam naa nag du bandi nee na nit ki ku la kaata xaw ma kaata tam sol ay veeram di bandilu nee na daal yow sax nee na nefa daay nga doon jaay xaw ma la nag la wax na daal lu ne waaw wax na lu ne yow daal nee na waru analyser waaw en quelque sorte nee na yow Sonko la indiwaale te nee na Sonko la indiwaale Sonko dafa indiwaale ay analyse yu bees waaw waaw léegi nag loolu xam naa di tontu Aïssatou moom man yàlla dogal na Aïssa sama jigéen la donte nag doon sama jigéen tamit du tee moom li xew bu dee non sama nit la man amul problème du ma tontonteeg moom loolu du ma ko def mais du tee nag li xew moom li ci actualité ñu wax ko nit ñi dégg ko te jariñoo ko loolu moom kenn mënut a tee ñu def damay wax ne dëgg moom daa mel ne numéro téléphone rek boo bëggee waajib ba naan ko dama ko koy yombalal ba wàññi ci benn chiffre du ko jariñoo boo meree waajib ba naan dama ko koy jafeel yokkal ko ci benn chiffre du ko jariñoo day tolloo na nekk na chiffre yi ma rek dëgg moom boo koy wax ay sama xarit laak du sama xarit amu ci da ngay wax dëgg rek te yàlla tax ñoom samay xarit am na ci ay xarit waaye nag damay wax dëgg te yàlla tax ni coow li demee ba Ousmane Sonko moomu dugg ci ak wax ji lépp dama koy rappelé waat pour nit ñi xam ko mooy Pape Ngagne Ndiaye dafa am émission bu muy def émission Pape Ngagne dafa am style bu Pape Ngagne yor bokkul ak yeneen émission yëpp daf naan la li nga wax xamoo ko mu ne Barthélémy Dias yow bu amee lu ñu def lu matadi ensemble man yow laa gis ne yaa ko def Bart ne ko da ngaa bokk ci journaliste yi may xeex comme ça waa kër ñu loolu yëngal la yaakaar naa ne bi ñuy dem ba boo seetaanee émission bi ba 1h10 minutes defe naa xaw ma 11 minutes di nga gis Barthélémy ak Pape Ngagne ñuy waxtaan di ree mu naan ko nit ñi sax danañ defe ne daa am lu ñu seq ci suuf te yow moo ne xamante wuñ sax waaye da ngay xam ne Pape Ngagne mi dafa am mbëggeel ci Bart loolu amul problème defe naa ne Babacar Fall ëpp gën a bëgg TFM Pape Ngagne gënu koo bëgg émission gënu koo xam ko offensé ëpp ko fit ëpp ko fulla Pape Ngagne saaga wut xondu wut ma ngay wax di baalonte ak di ree Babacar Fall moom mel ne moom moo bëgg TFM mel ne moom lañ doon waxal mu xëy suba seetaan émission Pape Ngagne ci télé bi comme man moom amu ci loi dafa seetaan comme man xëy tijjib microom di saaga Bart loolu moo ci indi coow mais bu yemoon foofu kenn du ci wax saaga yim saaga Bart tamit kenn ko bokk teleem ñëwut ne ko li nga def nii tegoo ko fenn waaye ñoom ñëpp dañoo ànd ak moom ci saaga si gis naa Alaaji Assane Gueye mi nga xam ne mooy responsable ba sax moom itam mu mel ne ko ànd ci saaga yi te loolu teguwut fenn loolu moom mooy dëkk léegi nag li am solo mooy Ousmane Sonko tamit ñëw na daal di wax ne te ñoom li ñuy bañ ñu ngi koy def parce que démb Aïssatou Diop Fall li mu bañ ku ko wax TFM pourtant loolu la wax 2S ña ngay jël bugaan di ko def nii di def nii daal ne presse bépp waaf nañ ci kanamu Sonko ba mu des TFM kon mi ngi wax mi ngi critiquer yeneen télé yi Babacar Fall keroog bi muy dal ci kaw Bart dafa njëkk ne Yoro Dia mi ñu fal ci palais bu moo bees bi boo dégloo niñ bind ci Nations Unies discours Macky Sall bi di nga xam ne Yoro Dia daa jënd journaliste yi yëpp kon crédibilité journaliste yi amatuñ ko loolu la Bart wax n'est-ce pas ci ñoom kon dama ne Babacar Fall moo wax loolu ne presse su Sénégal amatuñ crédibilité moom moo ko wax ne presse bi amuñu crédibilité dañ leen a jënd ba pare nag daan ne Bart yow lan moo tax ngay wax suñu tere naan dañ ñoo jënd mooy li ngay bañal Bart yow yaa ngi koy wax saabu la neexee loolu ay tijji ay rajo di saaga nit loolu moo silvisé wu loolu waa TFM ñoo waroon a excuser wu nit ñi xam ne loolu jaaduwul léegi nag Sonko ñëw ne moom gars yi wax nañ dëgg Aïssatou Diop Fall boo nga ñëw na dal ci kaw Sonko comme ni ñu ko sawaree def mais Sonko moom am na droit moom Sonko am na plein droit ne wala ne TFM dañoo jeng waaw preuve yaa ngi nii tegam bu fekkoonte ne TFM benn émission bii ma lay wax rek moo fa nekk muy Aïssatou Diop Fall dafa am émission bu muy def chaque dimanche émission bi dafay nekk di dalal ay politiciens mu ne sama émission bii ku bokk Pastef du ci ñëw waaw du ma jël ku bokk Pastef d'accord yow Aïssatou Diop Fall doo jël ku bokk Pastef ñu ne waaw yaa ngi dégg moom doxewu ko de dafa toog ci plateau ne waa Pastef neexuñu ma du ma leen dalal sama plateau d'accord léegi yow doo dalal waa Pastef mais koo dalal bul tudd waa Pastef mais koo dalal da nga naan ko looy wax ci waa Pastef muy tiire ci kaw waa Pastef ba doyal yow nga xañ leen seen droit de réponse parce que dañ laa neexul
loolu dong bu fekkonte ne mooy dox TFM Sonko am na droit di tirer ci kaw TFM naan da ngeen a jéng ba loolu dañ te loolu Bouba Ndour mii ma gis muy wax ak Ndiaga Ndour ak Birane Ndour ak Alaaji Assane Gueye kilifa ya fa nekk yëpp gis nañ li Aïssatou Diop Fall di wax li def te waxuñu ko dara jéemuñu koo sanctionné jéemuñu ko ne da ngay équilibrer sa émission bi wala kon nga maanaam jéemuñu ci dara léegi ñoom Aïssatou Diop Fall buy teg Sonko insistance ak waa Pastef garaaw mais bu waa Pastef ne yéen a ngi ñu teg insistance ñu ne ko da ngeen a saytaane loolu mooy Sénégal dëgg kenn mënut a tee nit ñi di ko wax Aïssatou nag man li ma wax dégg naa waaw mais d'accord waaye nag dama koy wax ne ko Sonko andiwuñu ci ñun nilaar yi Sonko andiwuñu ci plateau yi Youssou Ndour waaw ba dama ne ba jàng jotee jàngi wu ma Youssou jàng waaw gars yi yëpp jàng falu jot Youssou bëgg a falu xam nga ne yow Youssou Ndour bu newee ba toog ci conseil des ministres te amoo BFM amoo bac am nga rajo bu nekk sa gannaaw nit ñi ragal ko bu kenn néewut déet ba pare rajo baa ngi lay puusal looloo ko fi indi ñoom ñoo fi jël ku amul BFM amoo bac wax dama ne amul certificat Youssou daa duggul école ci boppam man maa ko raw parce que man jàngi naa alxuraan te moom mun jàngut alxuraan te tanewuma ci tubaab lu mu bind ma bind ko lu livre bu ma diplôme bu mu teg ma teg ko Youssou nag ab télé la yor akub rajo li jënt ci télé bi ak rajo bi teg ci péréction ba toog taabali ministre conseil des ministres ñëpp ne CV ma ci boole moom mu ne fekkee ma ci boole waaw loolu nag gis nga ñun CV Youssou Ndour boo ko génnewoon génnee sama bos xamulu ci nekk zéro waaw ñun ñi nga xam ne amuñu CV xamuñu dara comme que benn waaye ñëw na di lijjanti ba toog ci conseil des ministres ñun looloo ñu jox espoir ñun nilaar yi pour ñun itam war nañoo mën a chronique Youssou ñu inspiré de Aïssatou da ngaa juum ci Sonko Youssou Ndour mii ñoo ñu inspiré waaw fu mu nilaar nekk ku nangul Youssou Ndour ak ministre am nangul ma sama chronique parce que maa ngi mooma yem xamul dara xaw ma dara jànguñu école te loolu moom du ko dindi lépp bi diplôme bu Youssou Ndour teg taabal bi ba teg ko ci tanewuma jàngut oui léegi nag ngi bëgg fee nekk naan ay jàngu leen ay njàng moom affaire jàng moom moom waru koo wax waaw boo indee disque d'or man ma indi sama kaamil ma bindoon waaye way moom moo ma ko dàq ma dàq ko jàngale alxuraan waaye français yii ak njàngum école mii Youssou tanewu ma ci waaw way waaw loolu moom na jël boobu rek man nag du ma tontoon teg jigéen voilà dama jigéen la moo tax naa waaye na jël boobu rek doo tontoon teg jigéen jërëjëf Cheikh Bara non boo yooyu jaruñoo tontonteel sax parce que dañoo xamul te et puis les tonneaux vides fin beaucoup de bruit voilà Cheikh Bara ginnaaw bi ñu jóg